di delsiwaat dem jëli góor goo xam ne fekke woon na xew Alaaji Abdou Mbuub lay wuyoo juróom-ñeent fukki at la am ci jamono ji mbir ma di ak crime goo xam ni dañoo fekkoon ay suñuy maam boom leen ñoom ñëpp ni nga xam ne si nag ak suba teel la woon foofee la mu ca fàttaliku lépp wax na ko kon suñu naataango yu groupe Futurs Médias yi wax itam lu jëm ci mbir moomee mu ni am na koo xam ne si Biram la tudd nga xam ni doom la woon ci Mbab Senghor nga xam ni boobu noonu ñu ko doon faat fanweeri at ak benn képp la amoon reportage boo xam si l'Observateur def na ko fi nga xam ni fa la mbir ma daal di xewoon juróom-ñett fukki at gannaaw ba lépp mën ngeen koo daw jàngee ji ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi la di l'Observateur leneen loo xam si itam journal Louis XV Angle Corniche bi xëy na bind ko ci xëtam moo di université sénégalaise yi ak nag jafe-jafe ni am léeg-léeg taal yu bari naqar woo xam ne saa yu ko ndongo yi amee rek liñ koy lijjantee moo di ay yàqte le quotidien dellusiwaat ci juróom-ñett fukkeelu anniversaire bu massacre bu Thiaroye 44 loolee nag ak reportage boo xam si itam yéenekaay bi def na ko professeur Mamadou Diouf ne De Gaulle bi nga xam si nag dal nañ koy jël di ko fàttaliku loolee lu war la ay cinéaste itam dem nañ fa ngir nag xoolaat mbir ma ni mu demee ngir ñu jaarale ko ci ab film Sud du Quotidien dellusiwaat ci moomule mbir ak nag njombe na mu amee woon benn fan ci weeru décembre atum 1944 la woon yéenekaay bi kon xëy itam fësal ko ci aw xëtam enquête yéenekaay itam ca loolee la xëy di wax ak livre blanc bi nga xam ni ñi ngi ko ci waajal ba ci takk der yi nga xam ni ñoo fekk baax réewum France te nekk fii nii ci réewum Sénégal seen ku wàccu ku jóge fii naam ne amagul àpp loolee itam enquête def na ci enquête ba xëy becc ko ci aw xëtam Walf Quotidien dellusiwaat ci dëkk beeg ni mu dëgëree mu ni daanaka ñu baree bari ci fonde bi laax bi la ñuy daal di reere faama ci nga bokk boole ci itam lu jëm ci ñetti togg yi moo xam añ reer ak ndekki daanaka ñi ci ëpp ci njaboot yi fi mu toll nii añ rek la ñuy def yi ci des gaa ñi dañuy dem ku nekk foo xam jëm loolee kon Walf Quotidien journal Front de Terre bi moo xëy di ca wax Vox Populi dellusiwaat ci lu aju kon ci coow li nga xam moo dox ci diggante Birima Mangara ak ab mandataire am ci élection yi nu weesu Mouhamed Diallo da ko mujjee porter plainte ndax ne campagne bi yëpp moo ko financé waa ji diggoon ko terrain 2 hectares ndeke terrain boobee am na borom ba noppi tax nag mu yóbbu ko ci kanamu yoon Macky Sall nee na du dem ci assemblée nationale tekki na ndombal tànkul député am Abdou Mbow moo ko fay remplacer maître Aïssata Tall Sall avocat la ba noppi itam bokk ci ñoom Macky Sall ma ngay leeral li tax kon loi d'amnistie baak nañu ko fi bëggee jëlee mu ni mbir ma nañu ko foogee yombewul noone te itam nag défier na ci Diomaye Sonko ak Alaaji Malick Ndiaye journal L'As maître Bamba Cissé moo ko fay tontu moom maître Aïssata Tall Sall ñaari avocat yi kon ku nekk ak kon sax xalaat jëmale ko ci moomu le mbir L'As xëy teg leen ci aw xëtam lii quotidien dellusiwaat ci Thiaroye 44 ak li nga xam si moo ci am professeur Mamadou Diouf mi nu dénk mbir mi ren nee na am nañ ay documents yu wér péng yoo xam si la am dëgg ca boobu lee massacre téye nañ ko fi mu toll nii te itam nag bés dina jot ñu daal di fésal moomu lee mbir te itam nag loolee li mu wane moo di ne administration coloniale française lañu wax ni ñoo ca deewoon ci ay nit ëpp na ko fuuf loolee kon professeur bi moo ko wax ci lii quotidien journal L'Info dellusiwaat ci mbir ma xew fële ci université Assane Seck ba nekk ca Ziguinchor loolee nag nee na daanaka autorité yi falu yees danoo daw seen ay responsabilité ndax ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moo fa demoon ñaari weer ci gannaaw ne leen dina liggéey ba yëpp dina mat diirub ñaari weer ba fii France daal di xëddeen ba étudiants yi génn yëngal mu ni kilifa yi amuñu menn pexe lu dul dàq leen daal di tëj boobu la université tax journal L'Info xëy becc ko ci aw xëtam Le Public yéenekaay dellusiwaat ci kàddu yi Aïssata Tall Sall yi mu wax ni ki démb mel ni avocat bi moo doon wax yëkkati ko nag jëmale ko ci mbirum haute cour de justice mi ñuy wax ci pencum ndaw réew ma mu ni loolee nan ca dem buñ ca àggee dinañ xam ni nañu ko foogee yombewul noone Libération yéenekaay daal di xëy fésal nataalu Birima Mangara ci aw xëtam wax ni wàllu financement ci campagne ba loolee moo ko daal di dab mandataire am yóbbu na ko ci yoon Direct News moom nataalu Moustapha Diakhaté la xëy fésal ci aw xëtam dina wax ni ay kàddu yu mu yëkkati kàddu yu ñàkk war ma wala sax ay saaga noonee kon la ko procureur daal di jàppee
tax mu daal di koy yóbbulu ci kaso ba 2 weeri kaso yu muy tëdd lañ ko mujjee daal di tëj loolu nag juge dem daal di gis ni dellu gannaaw mënu ko weesu ci àttekat yi nga xam si nag bu dee nii lañ nar a woye tëdde njaaxaanaay moom mën nañ ko daal di fàtte. Source A nee na Macky Sall du dem assemblée nationale Abdou Mbow moo ko fa nar a wuutu mbirum suuf moo daal di boole Birima Mangara ak mandataire am Adama Gaye nee na jot na sëkk nag mu daal di jël recul. Rewmi Quotidien dellusiwaat ci Macky Sall mi nga xam si nee na du nekk député Tribune ne loolee bu amoon mbetteel dëgg lay daal di doon njiitu réew moo xam ni dellu na waat gannaaw ñëw di nekkub député yéene kay des médias bi gis ni loolee bu amoon kon dina nekk lu leen bett. ñu daaneele ak wàllu tàggat yaram bi nga xam si nag Rewmi Quotidien sport daal dinay wax ci Jaraaf mi nga xam ne nar naa laale ak Wali daan ci Ligue 1 6e journée bi record tamit dellusiwaat ci Chelsea Aston Villa loolee dimanche lay doon Jackson kon nara daal di wanewaat boppam Fama Dione